déggal lii bu yaay Ama wa ngi noonu ndeysaan doomu Parcelles la sey loolu sey loolu sey loolu seexu naa ngi noonu ndeysaan ndeysaan gaa ngi noonu di taxaw ñu waajal chorégraphe bi sey loolu sey sama doomu ndey photographe bu mag bi ci réew mi nee naa ba mu baaxee ba tey ba noonu nga baax mën a photo sey lii sey lii waaye Sokh ngi noonu ndeysaan doomu Parcelles la nee naa ak a mën a bëre xale bi nañ ko jox avance mu bëre diggante bu ñaaw bi lamb la Sokh ngi noonu ndeysaan Sokh bu Parcelles xale la dafa nekk ci yoon na ko gars yi bàyyi xel jox ko avance mu bëre Pape Thiam a ngi nii sey lii sey loolu Ndeysaan Petit Lo def na lu rafet firi Liss Ndiago Ndeysaan Petit Lo def na lu rafet nee naa la Serigne nee naa la lii yaram daw na si Ndeysaan cey loolu Ndeysaan cey loolu Ndeysaan cey Petit Lo def na lu rafet cey Petit Lo cey li waaye Petit Lo def na lu rafet waay firi Liss Ndiago cey li nee naa la lii rafet na waaye gisuma Laurent Ndiago waaye xol bi sedd na Ndeysaan gisuma waa jàmm gën mais lii sedd na xol lambu ñoo bokk nday ñoo bokk baay Ndeysaan gars yi avance donga leen boole cey lii Ndeysaan Petit Lo def na lu rafet Ndeysaan li rafet na Petit Lo Ndeysaan cey lii Ndeysaan xale yaa ngay jóg waaw waaw li mooy Parcelles ku xewle yaay mbër mi Ndeysaan li mooy Parcelles nee naa Parcelles ku xewle yaay mbër mi cey lii Ndeysaan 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 cey lii Ndeysaan jël na béjjëlu kooba ba
cey lii baax na seen xol sedd na léegi nag dañuy tuus bu ñu tuusee ba pare Petit Lo day def ratatatatat gaay dinaa la way basa basa léegi nag dañuy tuus yaa ñuy moom
Yàlla moo ma sàkk arma cari ke jàpp ke sabra jar lu dul yàlla neen jar